moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay nee na ndax day mel ni dafa néeg a tàggoog yéen. yàlla xam na moom mi ñaanu maata wassisu bi nafs ne fekkonte na sama manfaatu sax fekk na kon bàyyi naa liggéey bu yàgg waaye dama ne xooli jullit lu ko yëngal delloo ko ci yàlla doonte ab seconde la sax nitu yàlla du ko xeeb boo gisee salaatul kusuuf ak salaatul xusuuf mag ñi teel nañoo xam ne awaami yu tabi yàlla waaye dañoo xam ne seetlu nañ ne ci anam yi nit ñi toll waxtu wuñ ne jóg leen wala seen mbokku jàmm xol yëpp dana yëngu yëpp dalaat ci yàlla ñu ne diggante boobu nag doonte ab seconde la xëy bu ñu ko xol yi dalu ci yàlla waaye dama ne surtout ko nag xel koom gi fi mu toll ci suñu xol yi noonu murit benn yëngatu du ma ko benn dem du ma ko def yàlla xam na ne fas gi ñu fi fas di jariñu te man ko fi am moom dong moom bàyyi ci liggéey moom dong amiin yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi lazim talwifan kariman zairan abadan mukarraman bi xiratahati wa sadadi والهلم والرشاد لا بالدماهية أو سار وخادية أو تار وتارد يار من الخلاد وسافدا كل شيطان بما محاه ومتحفا لذوي الإحسان بصفادي وموزبا كل أحسان نديخ بها في دار أفئدة يا مسهبا نكدي وزائدا كلها مما نفوز به من جود مغن كريم من نافه الذيادي يا شهر رب كريم من فيك جاد لنا بليلة الخدر ذات الفضل والرخاد إني أحبك بذات ذات طلب من مالكي فيك إذ عادا بلا أوادي ذات بدين فيك أيضا ماديا أبدا بذكر والشكر والقرآن للأهادي إليه قد تبت في شهبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك دادي لشاد بأخذ كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم
السبت والأحد واشهد بحبك حب ذاتي يا أملي وكن حبيبي يوم الهول والكمد إني أحبك يا شهر صيام بلا غش فأهلا وترهيبا بلا عدد إني أحبك يا شهر صيام بلا غش فأهلا وترهيبا بلا عدد moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom xéewal matale na